Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. jamono ji ñu toll ndaw ñu bëri ñu ngi bëgg a tukki mu ngi tës si ñoom mais sax artistes yi léegi bu ñu bëggee dem tournée day métti si ñoom ban message ngay lancé foofu noonu. beneen bi aussi tamit nga def loo xam ne yàgg nga ko def di jubale ay doomi aadama démb nga def ko Sénégal yëpp rafetlu ko muy Ahmed Cissé ak Kaliphone. waaw jërëjëf Paco maa ngi lay nuyu di nuyu sa patron. Medoune Diouf maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. waaw première question bi mooy le morceau Partir. donc Partir bi ma koy woy man sama histoire la woon personnellement donc et histoire boobu ma dund jamono yooyu képp ku bokkoon ak man génération sa rêve moo nekkoon génn Sénégal dem Europe am teranga ñëw investir sa dëkk parce que tukki dafa am solo tukki dafa am solo sama papa dafa ma daan wax naan bon pap pour góor sa góor mën a mat dëgg il faut ñett yi nga jaar ci mooy nga tukki ndax boo tukkee da ngay tum ranke koo fi gis mu tukki rek ginnaaw ndimbalu yàlla avant ngay dem toog bay installé bay commencé liggéey di dégg làkku dëkk boobu dund nga ay gudd yu metti kon loolu jaar-jaaru góor la soit beneen bi mu ne wala nga jaar armée ku ne xam na ne armée balaa ngay doon soldat di nga daj lu tar du dëgg wala nga dugg kaso ku ne xam na ne aussi kaso yàlla nañ ci yàlla musal neexul kon ñetti jaar-jaar yooyu bu ci góor jaaree rek formation la donc Partir bi ma koy woy boobu dama bëggoon tukki sama musique ma jàllale ko sur le plan international sama première visa sama première demande de visa dañ ma rejeté jour boobu dama fanaanee jooy ba bër set parce que li tax ma fanaanee jooy mooy y avait beaucoup de personnes qui m'attendaient nit yu bëri di ma xaar sama fans yi di ma xaar publicité bi démarré promoteur bi investir xaalisam le promoteur a investi beaucoup d'argent les réservations de la salle les réservations d'hôtel jox artiste bi avance am les billets d'avion tu vois donc nga ñëw déposer ñu rejeté la xam nga loolu dafa metti mais après dama gëm yàlla ma ne ok daggu xëcc bu daggul dikk découragé wu ma continuer sama liggéey nekk ci sama yoon ba yàlla dogal ñu amaat contrat ñu déposé ñu may ñu donc may metti lu nag li nga xam ne xale yi ñu ngi koy dund ci yoonu géej gi mu metti trop mu metti lool ku nekk di ko metti lu moo tax may lancé waat appel xale yi ne leen tukki dafa am solo dafa baax mais fexe leen ngeen tukki légalement ndax li ko waral mooy tey ku sañoon sa doom moo lay aw waaye nag nit di dem di tukki jël gaal mara day taal yi mu des ci ndox mi ñàkk nga sa bakkan waaye ñi nga bàyyi ginnaaw aussi am nañu problème ndax xamatuñu lu ñuy def kon donc vraiment may lancé waat un appel kilifa yi ñuy gën a sensibiliser xale yi gën a waxtaan ak ndaw ñi di leen andiwaat donc je pense que paragraphe boobu foofu sax laa ci yam parce que li tax ma ci yam foofu mooy dama ci dund lu bare ndax dama xam ñu bari ñoo xam ne tey mara détail dañu des dama leen xam ñu dem ci géej gi des ci ndox mi donc ma leen di ñaanal yàlla xare leen aljana mais li am solo rek mooy booy tukki dama tukki légalement man sama premier voyage dañ ma rejeté mais découragé wu ma dama ko gëm ne allah kulli àllin bu yàlla dogalee ne man dinaa reeree foofu bés boobu duma ko jaas donc bi mu jotee aussi dem naa ci jàmm dikk si ci jàmm maa ngi dem ci jàmm maa ngi dikk ci jàmm donc deuxième point bi mooy au niveau international gis nañu bokk nga ci artistes yi gën a tourné. waaw loolu moom du dara je suis un artiste su ma waree dugg studio damay dugg studio génne album pour wan ko sénégalais yi bu leen convaincre nag suñ ma laajtee dañ may fay contrat la loolu mooy waral suñ ma woowee fay ma damay dem donc événement yu bëri yu may def en Europe sur le plan international fu mu mën a doon rek c'est des contrats promoteurs yi ñoo may soxla woo ma ñu discuter ak suma staff suma manager bu ñu tombee d'accord donc après ñu signer le contrat ma dem liggéeyi su ma paree aussi dellu naa sama njaboot donc troisième point bi aussi mooy diggante Ahmed Cissé ak Kaliphone waaw maa ngi leen di nuyu de passage di leen saluer parce que li am démb c'était naturel ku nekk mënoon na ko def à ma place peut-être yàlla moo ko dogalee mu jaaree ci man et que
wax dëgg yàlla ma leen ci sant di leen ci gërëm ndax ñoom tamit ay kilifa lañu te bu leen neexoon mën nañu camper ci seeni position ndax nit ku nekk sa vie privée yow la concerné mais ginnaaw ñun ñëpp ay jullit lañu ay jaamu yàlla lañu wax dëgg yàlla li ñagasoon yëpp yàlla dimbali ñu si ndimbalam mu dañ ba ñu joxante loxo donc alhamdulilah rabbil alamin yàlla na loolu jëm kanam maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp Ahmed Cissé ak Kaliphone di leen wax merci encore vraiment. alors Nabou bu Seneweb. ay ca mu ne noonu ma leen di nuyu di leen ziar grand maa ngi lay nuyu waal maa ngi lay ziar di wax gëj nañ gisee trop di jox sa wàccuwaay jërëjëf en fait damay ñëw ci li nga xam ne moom la Paco xaw a laal tuuti au niveau d'international parce que gis nañu ne Pape Diouf datam yu ci ëpp mooy que ni au lieu que mu nekk ci biir réew mi ci biti réew la cof nga ci tuuti nee nga li nga xam ne moom moo di ses choix fans yi la ak les promoteurs kañ la nañu mën a xam le retour de Pape Diouf sur Paris parce que Havre de Paris moom ak li nga xam ne moom moo di Paris ça fait 200 kilomètres donc diggante 200 kilomètres yaa ngi tëgg bàyyi Paris daal di dem tëgg fi nga xam ne c'est 200 kilomètres de Paris est-ce que tamit ça va faciliter les fans yi nga xam ne ñoom ñoo nekk partout ci France ñëw ci bërëb boobee ngir mën la bëggee ci loolu bu loolu weesoo est-ce que mën nañu xaar retour de Pape Diouf sur Paris parce que ku wax Paris am na ay grandes salles yu fa nekk ku ci mel ni Olympia gis nañ ne ak salle bu mag la Zénith de Paris aussi du même que Bataclan pourquoi Pape Diouf tout le temps day choisir tëgg ci yeneen zones yi que Paris waaw mais yow moom dimbale nga ñu si parce que di nga ñu jàppale ci promotion bi waa Paris nag tey moom comme que ñoom ñoo daan xewle Paris bu ñu daan xewle waa Havre dañuy ñëw Elbeuf dañuy ñëw Miro dañuy ñëw Évreux dañuy ñëw Dreux dañuy ñëw Mantes-la-Jolie dañuy ñëw donc da ngay gis ni que Paris bu ñu événement bu ñu fa mës a def province yi ñoo ko feesal ñëw fekk si waa Paris jàppale leen ci bés bi accompagner leen ñoom it dañ cee bokk loolu moo waral ñu ne comme 31 décembre bii passé ñi ngi woon benn salle bu ñuy wax maison de la mutualité salle bu mag la salle buy def presque 5000 et quelques la donc ñu ne nag kon ren nañ leen changer jël événement bi ñu waroon def Paris déporté ko nag yóbbu ko ci province yi bu ko defee nag waa capitale ñëw nag sagal si waa province moo tax yow sa question boobu am na maanaa donc vraiment waa Paris nag ren moom waa Havre ñoo xewle te nag Havre bu ñu leen ko gën a mën déplacé wu leen mettiwul soriwul 2 heures de temps rek la ngeen ñëw fekk si ñu Havre vous allez découvrir beaucoup de choses xam nga y aura un forum ce sera un week-end vraiment plein d'ambiance ngeen ñëw ñu àndandoo béggee le vendredi doxantu et puis xam nga foofu dëkku géej la di ngeen mën a découvrir visiter tout ça donc le samedi nag xam nga ñu delloo buum ca mboy ga na le retour de Pape Diouf sur Paris ci salle yu mag yi ma la limal lu ci mel ni Bataclan Olympia ak Zénith waaw loolu moom xam naa ni bu fi manager bi nekkoon moom moo leen koy gën a mën a wax muy Maxtaar donc lépp luy suma calendrier sur le plan international moom moo koy ficeler mais xam leen ni daal ñun moom sunu challenge mooy à chaque fois rek di def ay challenge yu am importance bu ko gars yi déggee ñu ne waaw mais lii mbaa gars yi dañ ci génn donc ci yooyu la ñu nekk ñu ngi ciy liggéey nag incha allahu rabbi bés bu ñoree rek Nabou dinañ leen ko wax parce que xam nga àdduna moom dara jarul yaakamti il faut travailler calmement sereinement et puis feelingement bu ñëwee rek après gars yi dañ koy yëgandoo quoi mais Paris moom incha allah bientôt incha allah du nekk nag ci at mi 2024 non donc looy waaj la quoi waaw 2025 wala 2026 ça dépend ouais. D'accord dernière question bi mooy que ni gis nañu ne boobu ba léegi gëj nga génnee single wax nga ko ne yaa ngi préparer quelque chose actuellement lan nga ñu mën a jox rek loo xam ne day nekk genre bonus laa ko mën a wax ci li nga xam ne moo di single bu Pape Diouf war a may fan sam balaa muy dem Paris wala album lan ngay préparer actuellement ton pied mon pied sa tànk ak sama tànk mi ngi tudd ton pied mon pied. l'album ou le single. bon pour l'instant dinaa leen may benn single. d'accord mais nag ci décembre bi incha allahu rabbi fin d'année yi bëgg naa leen may benn IP boo xamante ni peut-être mën na nekk 4 waaye war a mën na nekk 6. d'accord waaw mais moom incha allah mooy loolu daal. waaw ay surprise lay doon incha allah mais dinañ leen may single boo xam ne avant ñuy dem Carré Dog
benn morceau bu tudd ton pied mon pied. pourquoi ton pied mon pied. mais parce que jigéen ñi yéen noonu ngeen mel. dañoo ko lan. waaw ton pied mon pied gis nga bu fi jógee de yow sa tànk ak sama tànk. tu fais allusion à madame ou bien à toutes les femmes. je ne sais pas. ah suspense ton pied mon pied et puis nag lenn ma daan wax lenn góor ñi mën nañ ko wax jigéen ñi mën nañ ko wax. ok waaw ton pied mon pied rek. Pape Temps affaire wujju dafa xew de affaire ñaari soxna takkandoo ci benn bis yooyu dafa xew de. xam nga nag yow dégg nga kooku. wuy ma ñax naa ci saa si ñax na. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.